ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إنه من يسنده سنبرام سبحانه وتعالى ci ay ngeneelam yu mag yi muy defal ni ngi koy dimbandikoo moom suñu boroom di ko jéggalu di muslu ci moom suñuy aye bakkan ak suñuy ñaawtee fi jëf. Ndax wér na ne képp ku suñu boroom subhanahu wa taala jubal kenn mënu laa pexeel ba nga dëng, waaye képp kum dimbali ba nga jub, waaye képp kum seetaan ba nga dëng kenn mënu laa dimbali ba nga jub. Ñuy seede ñu amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul moom suñu borom subhanahu wa taala duñ ko bokkaale ak kenn. Waaye tamit di seeta ni sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, waaye tamit ab jaamam la. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala jull ci moom ak sahabaam ak ñeneen yëpp. Ginnaaw loolu ñuy dénk suñu bopp di leen dénkaat ragal yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Suñu borom subhanahu wa taala wax na ni yéen ñi gëm ragal leen yàlla dëgg-dëgg ragal, waaye na ngeen góorgóorlu ba ragal yàlla boobu bis bu ngeen dellu siwaat ci man na ngeen ko indaale. Ginnaaw loolu jaamu yàlla yi ñu nekk ci benn weer muy weer bu barkeel, nekk ci ay bëccëg yu barkeel, waaye tamit nekk ci ay guddi yu barkeel lool. Bokk ci weer yi nga xam yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni suñu borom subhanahu wa taala daf ci yokk ak barke, waaye daf ci yokk ak njéggal. Mu wax moom yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ni ala inna li rabbikum fi ayyami dahrikum la nafahat ala fata'arradu laha la'allahu an yusibakum nafhatun minha fala tashquna ba'daha abada. Mu ni seen borom subhanahu wa taala am na ay jamono yoo xamante ni ci at mi moo xam ay bis la wala ay guddi la wala ay weer la yoo xam daf cay yokk ak barke, daf cay yokk ak njëggal, bi maanaa promotion lay doon. Comme ni opérateurs yi benn jékki-jékki am nañ 100% moom la ko suñu borom subhanahu wa taala amee. Yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen àggee ci jamono yooyu na ngeen ci profité ndax amaana ngeen daje ci ak benn boo xam ne bu nekk seen borom subhanahu wa taala nangulee roxtaange di leen dëttu àddina, waaye tamit di leen dëttu àllaaxira. Boo yooyu daf cee bokk weer bi ñu nekk muy weeru Chaaban. Moo tax yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko dundal ci yokk ay jëf. Ñu jëlee ci Aïcha ci summu ummul mu'miniin radiallahu anha mu wax ni yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan dundal weeru Chaaban. Mu wax ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumu xataa naquulu laa yuftir wa yuftiru xataa naquulu laa yasuum fama ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam istakmala siyaama shahrin illa ramadan wa ma ra'aytuhu aksara siyaaman minhu fi Chaaban. Mu ne yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam daal na jékki-jékki di woor ba mel ni doomu dogati koor gi, waaye tamit daal na jékki-jékki daal di noppalu ndax du diine noonu lañ koy dundale. Dafa wax yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ni diine kenn du ko taral, boo ko taralee rek nga di ko bàyyi waat, waaye na nga koy yombal. Aïcha wax ni yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam musta woor ab weer bu mat sëkk lu dul weeru koor, waaye ginnaaw weeru koor lim daan woor ci Chaaban daawu ko woor ci beneen weer ndax ngëneel li suñu borom subhanahu wa taala di def. Mu nekk itamit weer boo xam ne weer bu bëri ay ngëneel la, ndax dafa nekk weer boo xam ne ci lañuy yëkkati jëfi jaam yi daal di koy yóbbu ci suñu borom subhanahu wa taala. Ndax jëfi jaam yi dañ koy am ñetti yéegwaay yu muy yëg ci suñu borom. Ba ci njëkk bi bis bu nekk lañ koy yéegee muy jamono ji nga xamante ni ñu ngi ci biir jullit takkusaan. Yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yataaqabuuna fiikum malaa'ikatun billayli wa malaa'ikatun binnahaar fa idaa saida almalaa'ikatu ila rabbihim azza wa jalla
يسألهم وهو أعلم كيف تركتم عبادي، فيقول يا رب أتيناهم وهم يصلون وتركناهم وهم يصلون. مني مي نجيكي نجيكتي نفجام يسوني برم سبحانه وتعالى مني سوني برم ملاكي نجيبي نح ملاكي نجي نيو تايجي بسو تأل تاقسان بي وفيتوك نبيني جفجي بألت تاقسان بيانو كي يجل ni buñ ko yégué suñu borom subhanahu wa ta'ala daf lay laaj ni aka naka ngeen ana naka ngeen fekke samay jam ni ñom nga fekk nañ leen da ngay julli waye tamit baye nañ leen fa ci jamono ci nga xam ni ngay julli lo tamit da fay woné julli solo gi mu am waye defé nga tamit ca mbolo ma ca jakkaja ñaarel ba moy rafon usbu'i moy sañ bu ci né dinañ jaar def jaar ñepp dal ko boole waat dal ko ñu baat ci suñu borom subhanahu wa ta'ala yéen ñu salaalahu wasallam ko dañ ko musalaat ni ko ana lan mo waral ngay woor bisub alkhamis mu ni bisub alkhamis kat ci lañuy yëkëti jëf jaar ñepp yobbu ko suñu borom subhanahu wa ta'ala mu ni yawmun turfa'u fihi a'mal ila allah fa ahabbu an yarfa'a 'amalihi wa ana sa'im mu ni bisub alkhamis ci lañuy boole li nga def ci semaine bi yëpp boole wax benn dossier war ko yobbu suñu borom subhanahu wa ta'ala mu ni man dama bëgg bis bu ñu yobbu samay jëf fekk tamit ma ngi woor loolu ñaarël yéegal bi nga xamanteni dañ jël jëf jaar dal ko yéegal ci suñu woro ñettel ba moy jaar bi ñu jëf ci at bi yépp dañ koy boole waat benn bis dal ko yobbi waat ci suñu borom subhanahu wa ta'ala ta loolu mi nekk ci biir wër bi ni wëru sha'ban ñu jëlé ci Usama ibn Zayd radiyallahu anhu mu wax ni dafa laaj yeen ci bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko ana lan mo waral ngay woor lu bari ci wëru sha'ban munika zalik ash-shahr yaghfulu an-nas anhu bayna rajab wa ramadan munika shahr munika wer bi nga xamanteni na nit ñi dañ koy sagane tam nek ci digeenta wer rajab ak wer koor bi ramadan na sagane wer bi bokku na ci buñ deme ba nga xamanteni neena wer koor benn weekend rek mo ki dess da ngay gis ñu bare bare da yu deugmal palace yi deugmal bois yi ngir dañuy dem da yu tejji saison bi dale koy jeexale ci nga xamne moy ak moy yalla ngir bala nga dugg ci wéru ko do do ko mëna yeen ci sallallahu alayhi wasallam ni lolu sagane ak wéru bi la mu ni wéru woku na ngeen xam ñu koy sagane ci di ngeen jëf jaam ñepp wol ko yobbu suñu borom subhanahu wa ta'ala mu ni fa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin fa uhibbu an yufa'a 'amali wa ana sa'im mu ni tamal dama alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladhi manna 'alaina limawasimin khayrat وأبقى في أعمارنا لنزداد من الحسنات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومحمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا قلنا بين سنتاتي سنبورهم سبحانه وتعالى بجل جيانتان متدب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم du jullu ci ay sahaba ak ñoñam yépp dafa bokk itamit ci ngeneel wër wi ñu nekk muy wëru sha'ban ci la suñu borom subhanahu wa ta'ala mayewon yeenti bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg bëggam bu reey woowu muy jublu masjidul haram ndax bi julli wacce ci yeenti bi sallallahu alayhi wa sallam toog na lu mat fukki wër ak juróom benn yoo xamne buy julli da fay jublu ci baytul maqdis muy fele ci masjid al aqsa ci jerusalem waye ñu fay julli yepp moy yeen ci sallallahu alayhi wasallam xalam bi ngi won ci suñu borom da dikoy dimbali ba muy jublu penku mam ibrahim mu ne kon ci kaaba ga bisu bu ko suñu borom subhanahu wa ta'ala ci ko ëmeuti penku bobu jëlé ko ci baytul maqdis indi ko ci baytul lahil haram mi ngi tombé won ci ak wéru sha'ban tok suñu borom subhanahu wa ta'ala dañ wax ni قد نرى تقلب وجهك في السماء فلولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا ديكو ماغي ني گيس كات ياو ينتي صلى الله عليه وسلم سا يو جولي بو نوب ريك ياغي تين سي كاو اسمان دا لا نتي جوبل ليب موي مانا لي البوتين سا بينكو دا لا كاي جيمالي سي كابا گي نيكو بيس نيكي تاي ماينا لاكو وا ايتاميت كيب كوي اب جولتي بو جول نغا جولي فيتي اك كابا گا lolu suñu borom subhanahu wa ta'ala ni ko may wo yeenti bi ci bir wéru sha'ban boko itami ci ay ngeneelam mom wéru sha'ban mu dewe ba ci guddelu fukku wi ak juroom bi suñu borom subhanahu wa ta'ala da fay wacc ci asamanu benn bi asaman bi tim adine bi
daldi jéggal képp kuy ab jullit lu dul ñaar koo xamante ni ak bokkaale kat la wala koo xam ne dafa tongoo ak moroomu jullitam te mbir àdduna ba mu daal di koy waral. Yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni inna allah taala yattali'u fi laylatil nisfi min sha'ban fa yaghfiru jami'a khalqihi illa li mushrikin aw musaakhin. Mu ne suñu borom subhanahu wa taala buñ amee ba toll ci weer bii ci fukki fan ba ak juróom bi mu ni jaamam ñëpp dee leen jéggal ba mu des ñaar koo xam ne daf koy bokkaale waaye ak koo xam ne dafa tongoo ak moroom junditam te tongoo mbir àddina doomu moo ko waral du mbir suñu borom subhanahu wa taala waralu ko. Loolu itamit dafay wane heureur bi nekk ak danger bi nekk ci ak tongoo. Yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon tamit ni tuftahu abwaabul janna yowma alxamisi wa yowma alitsnain fa yugfaru li kulli muslimin abdin la yushrik billahi shay'an illa rajulan kanat baynahu wa bayna axihi shahna. Mu ñu suñu borom subhanahu wa taala dafay ibbi ay buntu àljana lundi bu jot ak jeudi bu jot mu daal di jéggal bépp jaamam lu dul ak bokkaale kat da cay génne ci njéggal googu ak benn jaam ba nga xamante ni dafa am tongoo ak moroomu jullitam te tongoo ba la ko waral lépp mooy mbiri àddina suñu mbiru suñu borom subhanahu wa taala waralu ko. Yeneen ñu saa xam ne muy tudd ko loolu moo tax mu waxoon ni laa yaxillu li muslimin ay yahjuru axaahu fawqa salaasa layaalin yaltaqiyaani fa yu'rid haada wa yu'rid haada wa xayruhuma alladi yabdu bi salaam. Mu ni dangalul ci benn jullit muy tongoo ak moroomu jullitam lu ëpp ñetti fan kii borom may koy dumbooli kee borom may koy dumbooli muy waaye ko gënt ñaar ñooñu mooy ki nga xam ne mooy dafa jéggi ay jéegooy jàmm wutali moroom ba ndax jullit ñëpp ay mbokkoy wax mu ko si borom subhanahu wa taala waxee ni innama almu'minuuna ixwa fa aslixu bayna axawaykum. Na ngeen xam ni ngeen jullit ñi ay mbokk ngeen na ngeen def loo xamante dafay yéwénal seen bokk boobu. Yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ni jullit waru tooñ moroom jullitam waru koo tuutal waru koo xas waaye itamit waru koo doyadal muy ndax yéen ñëpp ay mbokk ngeen li war ci yéen mooy rafetal. Yàlla nga suñu borom subhanahu wa taala may dégg ak topp. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على قوم الكافرين. قوموا إلى صلاتكم يغفر الله لنا ولكم.